asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen nuyu di leen ziar yéen ñuy suivre ñëpp seen sama xalaat TV di leen fàttali yéen a ngi seen programme plante de la semaine. Plante de la semaine bi nag garabu kàdd wala arbre de la semaine sax parce que kàdd mun nañu du plante mais arbre la si tubaab voilà muy garab gu mag la. ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boga Bio nekk tradipraticien nekk fële ci diwaanu Kër Massar foofu la yor cabinet ñi nga xam ne bëgg nañ koo seeti am jafe-jafe ci seen wér-gu-yaram numéro moo nekk suuf écran bi voilà. Professeur ginnaaw bañ la nuyoo ziar la tey nag garabu kàdd lañ bëggoon nga ñëw fàttali ñu ay njariñ yi mu am ci wér-gu-yaram doomu aadama ak ni ko doomu aadama mën a jëfandikoo. waaw salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu sëriñ Pape Mor Lo maa ngi lay nuyu di la ziar. di delloo ziar. di nuyu sunu mbokk internet yëpp yi nga xamante ni ñu ngi suivre sama xalaat TV. kàdd nag garab la gu am solo muy acacia albida. nga xam ne bëri na lu muy faj. ci wàllu fajum cosaan wala fajum olof. bu ñu ñëwee premièrement dañuy ñëw ci xas bi xasu garabu kàdd. xas mi baax na ci nga xam dañuy amee bëñ bi metti bu ñu amee bëñ bi metti dañ koy baxal. di ko gàllax di ko tuur gàllax di ko raxasee bëñ bi di ko lok noonu. ci tàngaay bi mais day nekk tàngaay bu nit bu kii bi ñemee nag. boo xam ne gémmiñ gi da koy ñemee. baax na ci moom. ñi nga xam ne dañu am problème mu pneumologie. muy problème mu dënn. moom it bu ñu amee xas bi. muy écorce bi di ko baxal di ko naan baax na si ñoom. ñi nga xamee ne dañuy amee li ñuy wax indigestion. mooy bu ñu lekkee du gaaw a rees. wala rees gi day am jafe-jafe. moom it xasu kàdd baax na si ñoom. ñi nga xam ne dañuy amee ndoxu siti. ñoom it mën nañu utiliser xasum kàdd. xasum kàdd aussi bokk na ci njëriñam bi muy anti infectieuse la maanaam infection ñi nga xam ne dañu amee infection. muy infection urinaire wala infection bu ñu mënti am. bu ñuy am xasu kàdd. di ko baxal di ko naan dina leen utiliser dina baax si ñoom. mën nañ ko def tamit bain de bouche. bain de bouche baax na ci. mën nañu tamit nekk xasu kàdd baax na ci ñi nga xam ne dañu amee bët yu jaune. nga xam ne ba couleur bu bët yi dafay jaune ñu amee yenn feebar yu mel ni pays ak yu demee noonu. baax na ci ñi nga xam ne dañu amee lu mel ni jaare. biir bii daw. aussi bu ñu amee xasu kàdd di ko baxal di ko naan yàlla mën na leen a saafara. ba ci ñi nga xamante ni dañu amee hémorragie. moo xam interne la wala externe. nga xam ni deret ji day sotteeku noonu day dagg gi deret ji sotteeku bu ñu amee xasu kàdd baax na ci ñoom. xasu kàdd baax na ci ñiy nàmpal. dina yéegal seen meew seen soow. ba wenn dina am soow. kon baax na ci ñooñu. bu fekkee ñëw nañ ci racine bi. waaw racine bi mooy reen yi. su ñu amee reen yi di ko baxal aussi baax na ci li ñuy wax aphrodisiaque la maanaam li ñuy wax wàllu sëy. ñi nga xam dañoo néew kàttan ci wàllu sëy. suñuy jëfandikoo reenu kàdd yàlla mën na leen dimbali ba ñu saafara ko. li ñuy wax infertilité féminine maanaam jigéen ñi nga xam ne xëy na doom dañ leen a të. wala ñu taxaw bi yàgg te amuñu doom. bu ñuy am xasu kàdd di ko naan yàlla mën na leen a ci saafara. reen bi au moins. reenu kàdd. su fekkee ñi nga xam ne dañu am problème xol aussi. les problèmes de cœur. su ñu amee reenu kàdd. baxal ko di ko naan yàlla mën na leen ci dimbali. ñi nga xam ne dañuy am problème mu foie. muy problème mu res. wala problème mu sëqat. di sëqat lu bari. bu ñu amee reenu kàdd boobu yàlla mën na ko saafara. dëgg la ñi nga xam ne xëy na tamit dañoo siburu. wàllu paludisme comme ñu ci nawet bi siburu aussi. bu ñu amee reenu kàdd boobu di ko baxal di ko naan. yàlla mën na leen a saafara. kon yooyu yëpp kàdd moom Pape mën na ko. am na ko saafara. léegi nag si jëfandikoo bi. ci jëfandikoo reen yi xas bi ñoo bokk lu ñu leen di jëfandikoo boo ci am. da nga koy baxal. soo ko baxalee da nga ciy naan man tolloog digg kaasu ndékkikaay. ñaari yoon ci bis bi suba ak ngoon. su fekkee lu ñuy naan la. mooy naan yi ñu mais bu fekkente ne bi ngay galaxndikoo. moom da ngay jar rek di galaxndiku maanaam di log. boo ko lagee ba mu sedd. ngay yàbbi. pour ñi nga xam ne dañoo amee bëñ bi metti. d'accord mais ñi nga xam ne dañuy naan moom. dañuy baxal rek ñu amee lu tolloog digg kaas naan ko suba. ak ñu naan ngoon ñu naan. waaw incha allah. d'accord loolu kon yaakaar naa du lu compliqué. lu yomb la te kàdd am na ci réew mi. am na ci bëri na moom macha allah am na ci réew mi. koo xam ne fi nga nekk tam amul garabu kàdd
soit am nga ñaari possibilité dem ci ñuy jaay waaw jënd ko fa wala boo amee mbokk moo xam ne ma nga village nga yóbbante ko mu jël ko léegi loo yóbbante ji dëkk bi foo mënta nekk ñu dugal la ko ci oto yi mu ñëw horaire yi voilà ñu dal la xas ñu dugal la ko ci horaire yi mu ñëw yaakaar naa wala allo Dakar yi wala allo Dakar waaw affaire daal am na ay facilité léegi waaw léegi allo Dakar yi moom foo teg ñu yóbbale voilà macha allah kon loolu am na solo professeur kon ñu bàyyi la bu fekkee am na loo xam tam bëggoon nga ko conclure vidéo bi ñu bàyyi la nga wax ko waaw li ñu ciy conclure rek mooy lu mel ne xob yi baax na ci sëqët wala problème mu dënn mais xob yi dafa xaw a sew donc am ko day xaw a jafe si xob yi sew la waaw xob yi dafa xaw a sew am ko day xaw a jafe moo tax ñu focaliser wu rek ci xas bi ak reen bi waaw donc di leen joxaat dig daje rek ci beneen vidéo bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. aleykum salaam wa rahmatullah. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ana ñi bëgg seen doom jàng alquran ju sell lool waaye itam ànd ak yarub lislaam bu wér lool daaray alquran yi nii ji wuyoo daaray Serigne Modou Gueye Pire nekkoon jàngalekatub alquran bu ñu ràññee woon lool waaye itam njiitu daara ji ji wuyoo ci ki nga xam ne moom moo di docteur Ousmane Ndiaye nekk itam ku ñu ràññee lool fii ci réewum Sénégal moo waral itam mu taxawal daara joo xam ne nag dafa fës yéene jàngal gone yi waaye itam yar leen ci diine ak lislaam mu nekk itam daaray alquran joo xam ne daaray internat la maanaam gone yi dañuy nekk ci ay conditions yu baax maanaam daaray moderne nag boo leen ko déggee mu di daara joo xam ne gone yi dañuy nekk ci ay bonnes conditions waaye itam di lekk bu baax ci noone itam am nekkuwaay bu baax boo xam ne dañ leen di toppatoo lépp loo xam ne soxla nañu ko waaye itam ngir ñu mën a jàng alquran ju sell lool te wér loolu itam waral docteur Ousmane Ndiaye di xam le ne classe bu nekk 20 personnes rek lay daal di jër ngir gone yi mën a nekk ci ay bonnes conditions ñoo ko déggandoo daw leen gaaw yóbbu seeni doom ñu jàngal leen alquran ju sell lool te wér waaye itam di leen xamal ni képp koo xam ne itam bëgg nga sa doom jàng boo ñëwee da ngay daal di def sa inscription 75 000 francs waaye itam képp koo xam ni bëgg ngaa def mensualité 50 000 francs rek ngay daal di joxe ngir sa doom mën a jàng alquran ju sell lool te wér képp koo xam ne nag bëgg ngaa jokkoo ak ñoom wooteel ci 77 536 83 85 di leen xamal ne itam daaray Serigne Modou Gueye Pire dina daal di taxaw bépp dongo boo xam ne nag amee nga jafe-jafe ci sa wàllu wér-gu-yaram maanaam ci mpaj di leen xamal itam daaray alquran ji nag ma nga nekkee foofee ca Niakoulrang foofee ca kër Ousmane Ndiaye